bismillaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutiis. a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. allahumma rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñi bokkal borom bi subhaanahu wa ta'ala di ko jaamu te di ko kennal ci jaamu googa di seede ne moom dong mooy buur bi mata jaamu ci dëgg, di ko sant cant bu tolloo ak màggaayam moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. di julli di sëlmal ci yenent bi alayhi salaatu wassalaam moom mi yàlla jël teg ko ci boppu jaam ñi def ko muy ab yenent bu mujj ci jamono, mu nekk yenent bu xéewal mu daldi ñëw nag jàngal xeetam bi ab xéewal bi nga am borom subhaanahu wa taala teg na ko ca loxom, mu daldi matal mission daldi matal léppam. kon ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di seetaan seen chaîne YouTube Anwarul Qulub TV ci seen émission 12 minutes de Nabi, muy fukki minute ak ñaar yu ñu jagleel yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim. kon mbokk yi ñoo ngi leen di naan assalaamu aleykum wa rahmatullah. tey ñu ñëwaat ci beneen tomb rek ginnaaw ba ñu jàllale yéen yi, mooy ñu xam ne tey ñoo ngi jëm si ci ba xam yenent bi naka la jotee diine ak naka la xamee ne moom ab yenent la ba ñu yónni ko loolu. mu ne kon moom nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam doon na koo xamante ne bëggoon na lool di wéetu ak boromam. naka mel ne yenent yàlla ibrahim salaam suñu maam ibrahim depuis bi nga xam ne gane si na àdduna fekkoon ay mbokkam ba ca baayam mi nga xam ne moom moo ko meññi daan jaamu xërëm, waa dëkk bi nekkoon ay jaamukatu xërëm, waaye da koo jël tegee ko nele. mu daldi dikk ci xolam nag benn mbir, mooy ana ban buur moo ma sàkk man, ndax weer gi la, ndax jant bi la, suuf si la, wala asamaan si la, ban buur la war a doon. mu nekk di xalaat loola, jaamu yàlla nag commencé di tàbbi ci xolam. kon yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam moom it naka loola moo teew ci xolam, ba tax na loolu bu mu dikkee ci moom fekk nag laata dara di xew, bu mu nekkee gone tolloon ci juróomi at jàpp juróom-benn at, jibril feeñu woon na ko àll ba fekkoon muy sàmm, mu daal di koy jàpp daal di daaneel yonent yàlla muhammad daal di opéré dënn ba. opération boo xamante ne benn la musa doon ci kaw suuf si te dootul amati, keneen dootu ko amati, li dul nag ki ko mën a xaw a jege mooy ki yàlla tàbbil ci xolam gëm yàlla dëgg, muy tudd yàlla lu bari, yàlla laabal xolam. kon yenent yàlla muhammad jibril moo raxas xol ma, dindi fa li ñuy tuddee ab kañaan ak lënt-lënt, ab yàqu-yàqu buy am ci jëmmi doomu aadama, jibril dindi ko ci moom. nga gis nag mu commencé di gis boroomam ci dëgg. mooy ban gis la nag, mooy ci xolam muy toog di sentir maanaam caf kay jaamu yàlla ci xolam te mu bëgg koo def. léegi nag biir Màkka dañ daan jaamu xërëm, kër bu mu dëkk ak kaaba gi daanaka seen famille ñoo wattoon lu bari ci wàllu googa. mu amoon ay baayam yoo xamante ne ñoo nekkandoo woon tamit te ñooñu nekkoon tamit ay jaamukatu xërëm yu mag. léegi jaamu xërëm boobu ak jaamu yàlla gi mënuñoo ànd. ca loola yenent yàlla muhammad xol bi daal di gis. naka la xol bi gisee ne il faut man ma génn kër gi, génn dëkk bi, dem ca àll ba, commencé di xalaat sama borom, di xalaat ne kan mooy borom bi subhaanahu wa taala, kan moo ma sàkk, kan moo wàccee lii, kan moo sàkk asamaan si. mu dem foofu nag commencé di xalaat. kon loolu nekk ab mbir moo dee ko xaaru Xiraa, mooy wéetoo bu mu daan wéet di xalaat boromam. waaye ci biir loola même yàlla bu mu yónnee ci moom malaayika, waaye teewul daan na wéetoo boromam ci façon wéetaay boobu. kon mbokk wéet di jaamu borom bi subhaanahu wa taala jëriñ ba ca nekk dafa raw. ci loola nga gis yenent yàlla muhammad bokk na ci
mu nekkoon koo xamante ne daanoon na wéet di wéetoo boromam ci xaaru Xiraa nekkoon ci xuntuwa xalaat boromam man kan moo ma sàkk kon man nan laay def ba di ko wéetoo bañ koo boole ak leneen nan laa war a def ba borom bi subhanahu wa taala ma jege ko kan muy borom bi subhanahu wa taala mu nekkoon loola mu daal nekk foofu diir weer ginnaaw bi nubuwoo wàccee ci moom parfois mu nekkoon foofu lu tolloog weerub lëmb mu nekk ci biir xaaru Xiraa di def lan di wéetoo ak boromam di jaamu kon ca loola nga gis ne bu mu nekkee xaaru Xiraa fa jaahul malak jibrilu alayhi salaam fi xaari jibril alayhi salaam daal di koy dikkal benn jour fekk ko ci xuntuwa mu toog tekkaaral mel ni tey nit ki bu fas yéene jaamu yàlla wéet nu muy tekkaaralee toog di xaar boromam subhanahu wa taala di jaamu di concentré wu ci loola nu mu toogee concentré wu rek jibril daal di wàcc ci moom jibril bu mu wàccee nag lan moo xew jibril daal di jëflante ak moom ndaxte da ko war a jox mission bi war a gën a mat ci mission yi mu nekk yenent boo xamante ne borom bi subhanahu wa taala di koy yónni ci mboolem xeet yi kon ci loola jibril daal di ñëw lu mu ko wax fekk na ko xaaru Xiraa daal di koy xoj bu njëkk ba daaneloon na ko xotti dënnam mu nekkoon lu tiitaloon Xalimatu Saadiya waaye bii nag fekk masoor na léegi am na 40 ans kon yenent bu nekk lu ci bëri ci ñoom bu ñu amee l'âge de 40 ans la leen yàlla di yónni ci la nubuwa di commencé wàcc léegi jibril nekk deuxième fois mu koy gis ko nag ci meleenu malaayika ci biir xaaru Xiraa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di am njaqare ci xolam jibril ne ko iqra mu ne ko maa maana bi qaari mu ne ko man xawma lan muy jàng mu ne ko iqra ñaareelu yoon mu ne ko maa maana bi qaari in man xawma lan muy jàng ñetteel bi mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq fekk mbir mi métti woon na yenent bi wax loolu xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram mu daal di taxaw foofu mooy aaya bi njëkk a wàcc ci alquranul karim kon ban aaya la jàng dafay war julit mooy jàngal sa tuur boroom jàngal alquran bi borom subhanahu wa taala moo lay teral jàngal alquran bi sa tekki àdduna ak àllaaxira ci la nekk kon wax jooju mu ngi fekk yenent yàlla Muhammad fan ci biir xaaru Xiraa kon xaaru Xiraa mu nekk ab symbole bu mag ci diine lislaam nekk taxawaay bu am solo tamit ci diine lislaam ñu war koo bàyyi xel nag ndaxte dafa am mbir yu mu làmboo ndaxte dafa nekk barab boo xamante ne yenent bi daanoon na fa wéetoo boromam di ko jaamu bañ ko booleeg leneen waaye daan ko jaamu sore mbooleeg li nga moom muy yàqu téef li mel ni jaamu xërëm li mel ni biri wi doomu aadama yi di ko déranger mu daan wéet ci xaaru Xiraa di jaamu foofu borom bi subhanahu wa taala kon mu ne ginnaaw bu mu wéetoo doon jaamu boromam subhanahu wa taala ci biir xaaru Xiraa jamono bi ko jibril feeñoo ba léegi ab yenent la mu xoj ko bis booba nag mu daal di dellu daw di ñibbi këram fekk mu nekkoon ci sëy moom ak suñu yaay Xadija radiyallahu anha mu daal di daw ñëw ban baat la dikkee ak Xadija mu ne ko zammiluni xam ngeen ne mbokk yi malaayika xajul ci doomu aadama ci gis xajul ci doomu aadama ci jëflante yenent yàlla Muhammad daal di am njaqare daw ñëw ut ci kër ga daw commencé naan suñu yaay Xadija zammiluni muuruma zammiluni sàng ma suñu yaay Xadija baat bu mu ko tontu mooy yow Muhammad dangaa doon ku baax di jokkoo mbokk dangaa doon ku baax di wéetoo sa borom kon yow li la dal du doon leneen lu dul jàmm mu ne nañ ànd ci sama maam ji di Nawfal mu xool lan moo la dal ndaxte mag la yàgg na ci dëkk bi te tamit bëri na xew-xew yi am yi mu fekkee bu mu ko xoolee mu ne ko man de bu ma yàlla mayee ba ma fekkee sa jamono damay bokk ci sa diine loolu waxu Nawfal la kon loolu mu ngi firnde ne bu ñu waxee ci darsu bee weesu ne yenent yàlla Muhammad saadiqun amin kon baat baa ngi noonu dikk na loolu ba mu amee mu daal di continuer léegi nag nubuwa wàcc na ci moom léegi jibril di ñëw ci moom temps en temps mu commencé nag xaaru Xiraa mu def ko barabu jaamukaay yu yàlla barabu wéetoo boromam subhanahu wa taala kon mbokk yi wéet di jaamu borom bi subhanahu wa taala ñu ngi koy tibbee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jëlee ci moom
mboolem li nit di jaamu moo xam farata la wala sunna la nëbb ci di ko def dafa baax. ndax rek benn xissa bu ndaw bu ama am solo biñ leen ciy tegal mooy buñ ne ban rob mooy rob bi nga xamante ne gën siiw ci taarixu diine l'islam mooy buñ demee ca gannaaw 1566 jamono dawlatul osmaniya di Turki fii yaakaar naa ci la diine l'islam géjee am njiit boo xam ne jiite na adduna bi yëpp jullit yëpp war a topp ci ginnaawam. am ki nga xamante ne mu ngi woon foofu mu tuddoon sultaan Suleymaan al-Qaanuuni kooku nekkoon foofu ab njiit mu amoon foofu benn waa ji mboolem li mu doon def ci secret la ko doon defee daanoon mu dugg ci baar yi di fekki foofu nit ñi nga xam dañuy naan sàngara mu fexe di leen orienté fekk foofu ñu doon jaay seen bopp mu fexe di leen orienté waaye mu daan gis xale yi ñuy jaay sàngara ci mbedd mi mu koy jënd ci ñoom yóbbu ko këram daal di koy tuur ngir bëgg a orienté xale yi ci lu baax. waa dëkk bi nag luñ ñuy gis ci moom gis nañ muy dugg ci baar bi gis nañ muy def leneen ak leneen ñu jiiñ ko ne kii màndikat la kii njaalookat la lu ne ñu wax ko kon loolu bu mu amee doon ko xam ne lu baax la mu ne bis bu ma buur bi daal di tëdd gént naan am na coow bu am ci mbedd mi mu daal di woo ay nitam ñu daal di génn buñ génnee rek ñoo fekk gaa yi tiim néew bi commencé di kaas buur bi ñëw laajte ñu wax ko ñu ne ko kii jarul xool nangam kii ab mandikat la ak yooyu mu ne leen kon jëleen ko yóbbu ko këram bu ñu yeggee mun naa laaj soxna si ne ko kii musul mandi di daan jënd sàngara bi ñëw tuur ko ngir orienté xale yi musul nekkoon kuy njaalu di daan dugg foofu di waar nit ñi. kon gis ngeen mbokk yi def lu baax mu amee solo buur bi ne kon kii man ci sama jëmmi bopp maa koy jullee mu daal di woo mboolem gouverneur yi mu yónni woon mu woo leen neneen bisub sàngam dañuy am li nga xam moom mooy rob mu nekk rob bu ñu gën a miin ci taarixu diine l'islam jamono dawlatul osmaniya. kon mbokk yi mbiru xaaru Xiraa ak jaamukaayu yàlla la woon boo xamante ne yenent bi daanoon na ko def wéetoo boromam moom donc nag wéetoo ko. kon mboolem lu nit di def na nga roy ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ngir caf kay jaam yàlla mu dugg ko xam ko man ko di ko daan aj ci loola yóbbu ko xaaru Xiraa. kon incha allahu tabaraka wa taala mbokk yi safoo di ñu seetaan incha allah da ngeen ñuy gën a topp rek ci suñu chaîne YouTube bi di Anwarul Qulub TV yeneen émission ngi ñëw ci kanam incha allah mboolem li aajoo ci dund yeneen bi rek nañ leen ko indal incha allahu tabaraka wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullah. bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutis